Asalaamaaleykum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax. Voilà, tey on va parler de quelque chose bi nga xamante ni c'est très important ci monde bi nga xamante ni mooy le monde des crypto-monnaies ak surtout le bitcoin bi nga xamante ni moom mooy la crypto-monnaie bi nga xamante ni moo ëpp doole ci crypto-monnaie te aussi moom mooy base des crypto-monnaies bu yéegee crypto-monnaie bi yéeg bu wàccee crypto-monnaie bi wàcc. Donc tey jii on va parler benn événement boo xam ne c'est très important. ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto-monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëmu ci loolu. Voilà, donc tey on va parler de li nga xamante ni mooy le halving. Donc le halving c'est un événement boo xam ne c'est très important ci monde crypto-monnaie parce que day laal li nga xamante ni mooy le bitcoin te képp ku laal le bitcoin laal li nga xamante ni mooy les crypto-monnaies parce que bitcoin bi bu yéegee crypto-monnaie yéeg bu wàccee crypto-monnaie yi wàcc, donc lépp lu ko laal kon day laal li nga xamante ni mooy les crypto-monnaies. Alors li ma leen di ñaan mooy ngeen concentré wu baax ubbi seen xel pour comprendre li nga xamante ni mooy le halving parce que ku comprendre le halving mën nga see bénéficier wu si kanam tuuti. Voilà, donc bu nekkee ñu bees ngeen ci wàllum crypto-monnaie wala ngeen nekk ñoo xamante ni yéen a ngi topp actualité bitcoin xam ngeen ne pour l'instant événement bi gën a am solo li nga xamante ni ñëpp ñu ngi ci wax mooy le halving. Alors li nga xamante ni nag moo tax ñëpp li ci wax du dara lu dul événement la boo xam ne c'est très important maanaam dafa am solo trop ci monde bitcoin moo tax ñëpp li ci wax. Donc événement boobu mu ngi ñëw entre mars 2024 et avril 2024 donc foofu lay ñëw diggante boobu lay nekk. Donc moo tax ñu bari di préparer ñu bari di ci wax mais pour nga mën a def dara ci halving boobu ba jariñu si il va falloir ngeen comprendre ko moo tax mën naa leen toog leen bu baax installé wu ma expliquer leen lan mooy le halving ba ngeen mën see jariñu. Alors pour expliquer leen li nga xamante ni mooy le halving il va falloir ngeen dem seetaan vidéo bi ma def ci le bitcoin pour ngeen mën a comprendre lan mooy le bitcoin asun ngeen ñëw doo ko comprendre lan mooy le halving. Donc bitcoin dafa ànd ak li nga xamante ni moom la ñuy wax preuve de travail ñu koy wax proof of work. Alors halving dafa nekk loo xam ne dañ ko dugal ci biir bitcoin maanaam mook bitcoin ñoo ànd ba ñeen créé ñoom ñaar lañ créé ndoo donc halving boobu noonu nag moom dafa nekk loo xam ne c'est très important ci bitcoin parce que da koy may doole. Alors ñi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee les mineurs de bitcoin ñoom dafa am loo xamante ni mooy seen liggéey mooy maanaam ñoom ñooy valider bloc yi nga xamante ni ñooy tax si la ñuy bind transaction yi am ci réseau yi. bloc pour ngeen comprendre ko def naa benn vidéo ba may expliquer lan mooy les blockchains donc dem leen ngeen xool ko pour comprendre lan mooy bloc nag pour expliquer leen ko mooy fi nga xamante ni fa la ñuy bind transaction yi am ci réseau bi. Par exemple su ma envoyé woon xaalis tey jii nii Fatou wala nangam dañuy bind ci réseau bi ne adresse parce que blockchain crypto-monnaie amul tur dañ naan adresse nangam adresse bi envoyé na 5 bitcoin adresse B. Donc fi ñu koy bind nag foofu la ñuy wax bloc. Alors bloc yooyu chaque benn bloc bu nekk dafa am lu koy lëkkale ak beneen bloc. Par exemple nañ jàppee bu ñu jëloon cahier daan ne cahier bi mooy blockchain bi feuille bu nekk ci biir cahier bi rek moom la ñuy wax bloc. te boo leen xoolee cahier feuille bu nekk am na lu ko taxale ak beneen feuille bi donc leen di taxale ak beneen feuille bi benn équation la boo xamante ni mën naa ne moom mooy suude ñaari feuille léegi équation boobu nag moom la mineurs yi di jéem a toj ba trouver solution bi pour ñu mën a créer beneen bloc. Donc mineurs yi nag effort boobu ñuy def pour mën a toj équation boobu saa bu ñu tojee équation bi ba génnee beneen bloc ñoom dafa am lu ñu leen di fayee li ñu leen di fayee nag ay bitcoin la. Léegi li ngeen di fayee noonu saa bu événement halving amee dañ koy xaaj ci digg bi maanaam bu nekkoon dañ leen di fay 100 francs saa bu événement halving amee dañ koy xaaj ci digg bi di leen fay fukki dërëm. Donc loolu mooy halving mooy événement bi nga xamante ni saa bu ñëwee rek dañuy xaaj li ñuy fay mineurs yooyu ci digg bi di leen fay moitié bi loolu mooy halving. Alors pour wax ci li nga xamante ni mooy doxinu halving ñu jàpp ne halving nekkul loo xamante ni day topp ab calendrier. Par exemple ñu ne chaque mois de mars tous les 4 ans ci mois de mars bi halving lay am moom doxewul noonu ni muy doxee mooy saa bu ñu créé 210 000 blocs benn halving lay am. Bloc nag expliqué woon naa ko sànq ba ma leen di wax ne bloc mooy fi ñuy bind transaction yi bu nekkoon cahier la saa bu ñu créé benn cahier boo xam ne 210 000 pages la rek halving lay am. Alors li tax ñu xaymaa ko ci day ñëw tous les 4 ans mooy benn bloc pour ñu créer ko il faut 10 minutes.
chaque 10 minutes ak benn bloc day ñëw dugg ci biir réseau bi chaque 10 minutes benn bloc day ñëw dugg ci biir réseau bi. léegi nag ba ko experts yi xayma mooy ñi nga xamante ni xam nañ dara ci wàllu calcul ak estimation ñoom bañ ko estimer dañ ne tous les 4 ans dañuy am 210 000 blocs pour ñu mën a def halving. experts yi noonu lañ ko xayma moo tax à chaque fois ngeen dégg ci net bi gars yi naan chaque 4 ans day am halving chaque 4 ans day am halving mais ba léegi kenn mënut a xam ban si 4 ans ici ban mois la wala ci ban nangam la. dañuy xayma rek pour l'instant ñu jàpp ne première halving bi nga xamante ni moo njëkk a am ci monde bitcoin moom mu ngi am en 2009. depuis 2009 nag ba léegi ñaari halving moo doxaat ci ginnaawam. beneen halving bi nga xamante ni mooy 4e halving bi ñu ngi koy séentu donc entre mars et avril 2024 foofu la ñuy séentu li nga xamante ni mooy 4e halving bi. alors dañuy ñëwaat ci li nga xamante ni mooy halving yi jot a am ci monde bitcoin ba bitcoin bañ ko créé en 2009 ba léegi. alors depuis bañ créé premier bloc bi nga xamante ni moom la ñuy woowee Genesis bloc en janvier 2009 fi njëkk a bind transaction yi ci monde bitcoin bloc boobu ñu ngi koy woowee Genesis bloc. moom c'était en janvier 2009 da doon prévoir mineurs yi seen récompense maanaam mineurs yi bés bu ñu tojee benn équation ba valider benn bloc dañuy am 50 bitcoin. au départ loolu woon dañuy am 50 bitcoin. premier halving bi nga xamante ni moo njëkk a ñëw moom mu ngi ñëw le 28 novembre 2012 donc moom dafa ñëw daal di xaaj ci digg bi li nga xamante ni moom la doon fayee mineurs yooyu bu ñu valider benn bloc. da ko jëlee 50 bitcoin andi ko 25 bitcoin. beneen bi ci topp mooy bi nga xamante ni mooy deuxième halving bi nga xamante ni amoon na fi moom mu ngi ñëw le 9 juillet 2016. moom ba mu ñëwee aussi dafa xaajaat li nga xamante ni amoon nañ ko ci premier halving ba muy 25 bitcoin yi nga xamante ni moom lañ doon fayee mineurs yi moom dafa ñëw xaaj ko ci digg bi di fay 12,5 bitcoin par validation de bloc maanaam saa bu mineurs yi valider benn bloc dañ leen doon jox li nga xamante ni mooy 12,5 bitcoin. donc dernier halving bi nga xamante ni mooy bi mujjee ñëw moom mu ngi ñëw le 11 mai 2020 moom it ba mu ñëwee dafa xaacaat 12,5 bitcoin yi nga xamante ni mineurs yi doon nañ ko am à partir de si deuxième halving bi moom dafa ñëw xaaj ko ci digg bi léegi mineurs yi pour l'instant li may wax ak yéen ni 6,25 bitcoin la ñuy am par validation de bloc. saa bu ñu valider benn bloc dañuy am 6,25 bitcoin. alors halving bii di ñëw bi nga xamante ni ñëpp moom lay xaar moom ñu ngi koy séentu en 2024 entre avril et mars 2024 donc si dañuy séentu li nga xamante ni mooy le halving. alors halving boobu nag bu ñëwee comme na ko yee defee woon noonu lañu espérer noonu la koy defee mooy day xaaj ci digg bi récompense u mineurs yi par 2 au lieu nag mineurs yi di am 6,25 par validation de bloc dañuy am 3,125 bitcoin par validation de bloc. 2140 la ñuy séntu li nga xamante ni mooy dernière bitcoin. bien sax que ni date boobu moom vraiment wóor carrément parce que estimation kese les conséquences yi nga xamante ni halving boobu da koy am ci prix bitcoin. jeexital li nga xamante ni saa bu halving amee rek da koy am ci bitcoin. wala bokk ci les crypto-monnaies parce que loolu moo tax ñu baari di wax ci net bi naan halving parce que saa bu halving amee rek day am ay njeexital ci prix bitcoin day am ay njeexital ci prix crypto-monnaie en général parce que le plus souvent bitcoin bu yéegee prix bi bu yéegee crypto-monnaie yu bari dañuy yéeg bis bu wàccee crypto-monnaie yu bari dañuy wàcc donc moom mooy monnaie de base bi nga xamante ni moo tënk marché bi. conséquences yooyu noonu maanaam njeexital bi nga xamante ni halving da koy am ci le prix du bitcoin donc dañuy basé wu ci performance yi nga xamante ni am nañ ko ci dernier halving yi jot a am ci ba bitcoin xewee ba léegi donc halving yi fi jot a jaar yëpp dafa am njeexital ci bitcoin. alors comme que xam nañ ne chaque 10 minutes day am benn bloc boo xamante ni day génn donc chaque 10 minutes dañuy fay mineurs yooyu nga xam ne ñooy génnee bloc ñooy valider bloc yooyu dañ leen di fay pour l'instant li ñu leen di fay mooy 6,125 léegi nag bu halving amee wala yooyu ñu fay leen 6,125 dañ leen di fay 3 dañ koy xaaj ci digg bi fay leen 3 nangam donc loolu lañ ñuy am chaque 10 minutes donc moo tax première conséquence bi nga xamante ni day am ci le monde du bitcoin c'est d'ordre quantitatif maanaam quantité bi nga xamante ni day dugg ci circulation bi tous les 10 minutes dootul bareeti parce que au lieu ñuy am 6 dañuy am 3 offre bi day wàññeeku parce que chaque 10 minutes au lieu ñuy jot 6 bitcoin halving 2024 bi ñëwee 3 bitcoin lañuy jot chaque 10 minutes donc moo tax offre bi day wàññeeku demande bi day bari parce que day nekk loo xam ne day rare
cours bitcoin bi day yéeg d'après halving yi fi jaar. donc loolu moo intéressé ñi fi nekk di wax yëpp parce que halving yi fi jaar yëpp dafa yéegal bu baax a baax prix bitcoin. parce que xam nañ ne dernière ATH bi nga xamante ni bitcoin àgg na ko yéeg na ba $63,000 après dernier halving 2020 bi yéeg na ba $63,000 doo ko wàccaat te boobu mu ngi nekkoon 36,000 avant dernier halving dafa nekkoon ay $36,000 je crois ay 36,000 léegi ba halving bi ñëwee da ko doublé par 2 jógee 36,000 dem ba $63,000 halving yi fi jot a jaar yépp noonu la def day yéegal bu baax prix bitcoin moo tax le plus souvent ngay dégg actuellement si net bi ñu bari di wax parce que loo leen dégg gars yi da si wax rek xam leen ne am na xaalis ñoom dañoo jàpp ne day yéegaat parce que comme ni ma ko waxee sànq offre bi day wàññeeku demande bi day bari te bitcoin dafa nekk loo xamante ni day jouer sur la loi du demande et de l'offre. bu nekkee ñiy jaay dañoo bari bitcoin day wàññeeku bu nekkee nag ñiy jënd dañoo bari te li fi nekk liñ mën a jaay bariwul ñëpp xam nañ ne prix bi day yokk parce que marché sax noonu lay doxee boo jugoon tey bëgg a jënd benn dàll nga dem fekk dàll bi raar ñëpp di ko wër dàll boobu day cher boo demee nag fekk dàll ba ne xus ci marché ba bari ba dee boo demee boo fay 100 francs sax ñu jaay la ko donc noonu la demee ni marché bi di doxee noonu la fii di doxee lépp lu bari rek day yomb lépp lu néew day yokk noonu la fii di demee moo tax bu ñu jëlee conséquences yooyu yëpp bu ñu ko dugalee ci bitcoin dañuy gis bitcoin prix bi day yéeg forcément prix bi day yéeg parce que halving yi fi jot a jaar yëpp ba ñu ñëwee dañoo yéegal prix bitcoin bi dañ ko yéegal en flèche bu baax a baax dañ ko yéegal ca kaw donc dernier halving bi jàll rek avant halving bi bitcoin bi nekkoon na ci 36,000 yaakaar naa ko dayoo la woon $36,000 ba halving bi ñëwee bitcoin bi yéeg na ba àgg ci fi nga xamante ni mooy $63,000 mais nag attention nañ def nànk parce que à chaque fois li may wax mooy performance maanaam li fi jot a jaar yëpp ci bitcoin ak ci lépp lu mën doon li jot a jaar bu positivé garanti wul ne di ñëw comme noonu lay mel bi halving biir ñëw mën naa ñëw bitcoin bi wàcc ba daanu halving biir ñëw tamit mën naa ñëw bitcoin bi yéeg ba jéggi dayo ba romb dernière ATH bi muy $63,000 mën naa yéeg ba $100,000 ñu bari dañuy estimer naan ay $100,000 ak ñangam sàngam mais loolu ay estimation donc la kenn xamul fan la yéeg kenn xamul fa lay àgg moo tax ñu war a def nànk parce que dafa am ay yoo xamante ni da ciy jouer lu bari sentiment investisseurs yi par exemple ñi nga xamante ni dañoo nekk ci biir bitcoin bis bu ñu demee ba ne bitcoin moom amatul chance ñu bari bàyyi ko loolu tamit day joué ci halving parce que halving bi dootul amati chance ak yeneen yoo xamante ni dafa nekk ci biir donc moo tax ñu war a prêter attention bu baax a baax ci suñuy investissement mais investissez selon vos moyens investir leen wala ngeen bañ a investir loolu moom yéen la concerné bu leen déglu kenn xalaat leen seen xalaat bopp ngeen investir seen investissement bopp ba ëllëg lu ci am ngeen xam ngeen jël seen propre responsabilité xam ne yéen a investir voilà nañ def attention bu baax a baax ci loolu te ñuy investir intelligemment bañ a investir ci yor suñu xaalis rek di yàq di dugal parce que kenn garanti lu leen ne bitcoin bi day yéeg man de garanti wu ma leen ko li ma leen garanti daal mooy kenn xamu ci dara ku ci nekk da ngay wax rek joxe à titre informatif li ma leen di expliquer nii yëpp c'est à titre informatif pour ngeen comprendre nan lay doxee mais waxuma kenn mu investir nangam waxuma kenn mu investir nangam investir leen selon li ngeen ko mënee mais daal jàpp leen ni halving yi fi jot a jaar yëpp dafa yéegal prix bitcoin bi donc nag du ma leen day yéeg du ma leen day wàcc mais li ma leen di wax daal mooy halving yi fi jot a jaar yëpp dafa yéegal prix bitcoin te bitcoin bu yéegee crypto monnaie yëpp presque yu si bari dañuy yéeg parce que moom mooy base bi bu yéegee ñun ñu yéeg bu wàccee ñu wàcc nañ ko préparer rek quel que soit alpha nañ préparer li nga xamante ni mooy la halving que ça soit ñu investir wala ñu bañ a investir nañ ko préparer rek donc en conclusion ma leen di expliquer ni halving dafa nekk benn événement boo xam ne c'est très important ci monde crypto monnaie ak ci monde bitcoin parce que bitcoin dañ ko tënkaale ak li nga xamante ni mooy le halving donc dafa am impact significatif sur offre bi nga xamante ni mooy am ci bitcoin ñu sóoraale ne monde bi nga xamante ni mooy monde des crypto-monnaies dafa nekk en évolution c'est en constante évolution day évoluer rek donc ñu sóoraale loolu te ñu xam ne dafa bëri ay facteurs yoo xamante ni dañuy influencer ci répercussion halving boobu noonu parce que actuellement ñëpp ngi ci wax ñëpp ngi koy préparé donc lu ñëpp yëgandoo ko ñëpp préparé ndoo ko forcément day am njeexital bu war naa tax ñu gën a xalaat nañuy investir donc pour l'instant ñëpp ngay xaar koo dégg forum boo dem ñu ngi naan halving bi donc préparez-vous en conséquence xam lan mooy halving ba mën a investir ci li nga xamante ni mooy la halving ba nga xamante ni lu ñëwaat du la bett mais nag nañu gëstu bu baax nañu def suñu recherche bopp ba xam fu ñuy dugal suñu xaalis doo ko faa dugal mais halving nañ jàpp ne c'est un événement très important boo xamante ni day jouer ci le bitcoin donc voilà
c'est vraiment très simple. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin. Et aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné ko leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni nii mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.